jërëjëf mbokk yeeg xaritu internet yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax tey nag ñu dellu siwaat ak yéen dajawaat ak ki nga xamante ne moom moo di Abdou Nguer di ñi nga xamante ne dañoo bokk ci njàppale Adji Sarr moom nag mu fës ci lool gis taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci digganteem moom ak Adji Sarr ba ñu jàpp ne sax mook Adji dañoo bokk ba ñëpp dañ koy woowee magu Adji Sarr Abdou Nguer ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di jëyif di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di sant yàlla julli ci yonent bi di sant suñuy waajur bu baax a baax a baax. jërëjëf Abdou Nguer xam naa ne waxtaan bi tey dañuy dem directement ci sujet bi ndax bu ñu toogee léegi ci ngoon dañu gis benn communiqué bu génn ñu ne procès bi nga xamante ne muy procès Sweet Beauté dox ci diggante Adji Sarr ak kile di Ousmane Sonko chambre criminelle dañu leen a convoqué le 16 mai incha allah bi nga yëgee xibaar bi lan la def. waaw xibaar bi de xaaroon naa ko parce que yàgg naa ko wax. ndax wax naa ko ci scène bi. toogaat am fierté waxaat ko. man yàgg naa wax ne. allah kulli àlleen dañ leen di àtte ci. avant ñu ko yóbbu chambre criminelle. toog naa ma toog ma ne la. ñii dañ leen di yóbbu ñu àtte leen. ba ñu demee Sonko ne fi di yóbbante ay galgal di def ay recours yu ne mu ciy dugg. nee naa la tôt ou tard. dañuy dem procès. comme li ma la waxoon yëpp ñëw na. man moom bettu ma. waaw dama ko xaaroon daal ñàkk gee am daal moom doon bett mais am gi moom bettu ma. ban firnde nga ci amoon wala boog ban yàqin nga ci amoon ba jàpp ne ala kulliyaal procès dina am ak coow li mu bëri li jot a dee ay nit yoo xamante ne génn nañ ci àdduna ñu doon procès bi est-ce que duñ ko mujj nulal parce que dafa nar a jur coow ci réew mi. parce que xam nga dossier bi du li ma ci xam lépp la ay toog sax di ko wax ci média. te am lu ma ci xam. du ma ci wax su ma tëboon tëb wax ci dama ci xam lépp mën na indi yeneen i détails. moo tax ma xam ne am yaqin ne dañuy dem ñu àtte leen bu fekkee yàlla jëlul seen bakkan. loolu moom dafa ma leeroon comme midi. ma teg ko fu wóor fu leer. te plus que ñuy dem ci biir projet bi. bala ñu cee egg sax yaakaar naa dinañ defaat beneen ndaje. ma wax la ci yu baree bari yoo xam ne. di nga xam ne foofu laa ko teg. waaw mais pour procès Sweet Beauté tey. jàppoon nga ne dina agsi fii nii maanaam temps bi mu jël yëpp loo xamante ne 2 ans ñu ngi koy coow. waaw jàpp ma woon ne dina jël temps bi parce que man pour man Ousmane Sonko ni mu dëggale woon boppam. taxaw ak bi mu demoon Walfu ne procès bi mu ngi gaaw bëggul ñu dem fi ba élection yi jóg si pour ñu àtte ko pour man. vraiment bu ñu enrôler dossier bi bu yóbbu ko chambre criminelle du fi nekk di def ay recours ay requêtes yu ne man loolu moom bett na ma ci moom. mais tamit comme yoon may na ko dañ ko koy bàyyee. dañu moom recours amatul. jeex na. léegi moom li ñuy gis rek mooy dem atte ko jàpp nga ne le 16 atte bi dina am. waaw le 16 même procès bi dinañ ko ubbi. quel que soit le résultat. wala boog beneen gàllankoor ñëw waaye le 16 bii ñu jëm moom. incha allah Ousmane Sonko ak Adji Raby Sarr dinañ leen taxawal ci baar bi. bu fekkee Ousmane nangu nañu su nanguwul ñëw it dinañ ko forcer mu ñëw bii moom du projet boo xam ne da nga naan damay neex dem bañ a dem force la. dem far la force. waaw. d'accord procès bi tey ñu def maanaam ay jàngat ci diggante bi nga xamante ne am na mooy ca njëlbeen ba fi ñu toll tey d'après li fi jaar yëpp ban jàngat nga ci am. dana compliqué nag parce que temps bi ñu am bariwul. pour ñu analyser li fi jot a jaar jël ci ay points rek parce que li fi jaar nag bari na. ñun ñuy jàppale Adji yow rawatina man. man moom dund naa ci lu nekk. dégg ci lu nekk su ma doon kuy découragé wala xaw ma fi mbir mi jëm bàyyi naa. ndax dem naa ba benn moment dañ naan ma yow ñuy jàppale Adji Sarr yow rek yaa ci des. yaa ci des ku gën a fës. man gëm-gëm bi ma ci amoon moo tax ma des ci toog xam naa ne tout tard dinañ jàkkaarloo. te bi ñu jàkkaarloo liy tooy ci Sonko lay jóg. loolu nga yaakaar. non loolu moo am. loolu man awma ci yaqin. fan nga ko teg ci buñ jàkkaarloo. liy tooy ci Sonko lay jóg. dinañ ci waxaat nga ci am. dinañ ci waxaat parce que tey. danga ma bett. ñu toog comme actualité la ni ñu waxtaan mais dinañ ci waxaat. yaakaar naa depuis lu ma la mas a wax ci dossier bi teg nga ci sa bët. loolu moom dëgg la. depuis ci audition ya. confrontation yi ba fi ñu egsi. ndax dañ doon wax ne du dem nga ne ma dina dem. waaw ku wax ma ne la lii dañ koy at am na ñoo xam ne ñu jege Adji lañ di ko jàppale mais dem nañ bay bu ñuy waxtaan ak man dañ naan ma amatuñu yaakaar ci dossier pourtant man maa leen doon dolli yaakaar. di leen gën a motiver. parce que xam naa ne réew république lañ ne. nit munuñ fi tuumaal nit te duñ la àtte loolu c'est impossible. président Macky Sall bi ñu koy dénk réew mi dañ ko dénk.
pour mu suñu sécurité suñu justice suñu lépp lañ jël dénk ko kon nag amuñu ñàkk mat gu toll ne nit tuumaal nit moroomu nitam ñu ne duñ leen àtte loolu kenn xalaatu ko ñenn ñi nag dem nañ ba xalaat xam nga rek ku ne yaa moom sa xel mais tey ñu ci bari woon nañ ma vraiment félicité ma waxtaan ak man xam ne man fi ma tegoon sama tànk fu dëgër d'accord ñu ci bëri ci yéen mun nañ ci lim Françoise Maty Gabriel Californie Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi benn moment gis nañ ñoom ñëpp dañoo def stand by ba keroog sama gis ñu tiit dañu ne Françoise génn na ci mbirum Adji Sarr léegi dafa concentré wu ci mbirum boppam est-ce que jàppoon nga ne ñoom dinañ mës a xëy rek wàccee seen niveau bi ñu nekkoon di ko jàppale Adji Sarr man nag xam nga man nit dafa lëndam man xaw ma dama ñëw di jàppale ñoom ñuy jàppale man sama position rek laa xamoon man moom leeroon na ma ni bis buy dem ba kenn nit di desi ku koy jàppale man lay doon loolu leeroon na parce que par principe dama koy jàppale en tant que jigéen bu yuuxu man damay ñëw sa wet laaj la lan la parce que dama am ñeewante ñoom ak yërmande waaw mais ñoom nag ku nekk xaw ma li nga ci duggoon ak li la ci dugal xëy na ñoom lañ ca gis ba tax ñu xaw a stand by ñoom ñoo ko xam mais man sama gëm-gëm man mooy dama gëm ni xale bi dañ ko war a àtteeg waa ji yow xale bi moo la intéressé woon waaw jigéen en tant que jigéen gi mu nekk moo ma intéressé jigéen bokk la ñi nga xamante dañ ci doon utaale tour ba créer ay site internet ak yu nu mel non man moom yàlla xam na ne créé wu ma ci dara te dama naan sax awma ci dara loolu xanaa sama tur ñu bari dégg nañ ma mais ba tey kenn mënumaa indil wax yu waroo maanaam wax li xëy suba wax lee benn yoon bi laa ma sa nekk ko waxal yàlla waxal dëgg xam ne Abdou Nguer ko xam benn yoon bi ko xam bañ ma jox ba ticketu lan boo waxee ñu ne Abdou Nguer ñu ne Adji Sarr dëgg la parce que dama xam fi ma jëm ak moom xam ne jigéen la boo ko taxawul yu ne jaar na fi dégg nañ fi yu ne bañ naan dossier bi du dem ak dina dem ma taxaw ne day dem parce que am na fu ma ko teg tey tamit bi ñu yóbboo affaire yi moom moo jël téléphone am mu woo ma en personne waaw woo ma ne maa sama mag nga wax dëgg yàlla xaar bi yàgg na lu ne dégg nga ko lu ne kii nañ ko waaye wax dëgg yàlla jàpp nañ dat dañ ñu war a àtte le 16 ma ne ko waa loolu yow kay gën a la jàpp rek man maa ngi sa ginnaaw fa ma taxawoon du ma fa jóge te muy lu rafet parce que dama naan yëg na ma moom moo la woo directement moom moo jël téléphone am woo ma directement xamal ma li xew fekk man dama nelaw bay doog a yeewu sax mu xamal ma li xew ma am ci mbégte nag ndax bis la bu mu xaar te nag état du Sénégal laay waxal nañ jël seeni responsabilité jël seeni matukaay yu mat sëkk balaa boobu waa ji di Ousmane Sonko pour mu dugg tribunal jàkkaarloog aji dinañ ci jëli matukaay suñu ko yolomalee yombalal ko du dem dina fi créer leneen ndax xam na la mu fay fekk mais mënuñu repousser date bi nga jàpp bu ñu nee ba ci bés date bi foofu ma ñu repousser parce que mën na am renvoi ouverture ñu renvoyer te renvoyer tamit du yàgg sa waay lii dossier chambre criminelle la te chambre criminelle dañoo am seen date yoo xam ne dañ koy jël maanaam 15 jours ci weer bu ne wala le premier wala 15 ba le 30 day am ñetti chambre criminelle su ma juumul day am kon buñ fixé le 16 date la boo xam ne chambre criminelle ñooy àtte kon nag Ousmane nag fii warul kon yaakaar naa fii warul am ay renvoyé da nga jàpp dafa war a ñëw rek moom def dafa war a ñëw daal bu fekkee fukki minute la fa am yam waxoon ne dañ ko bës rek mu génn warul yàgg bu dee nag def na fa leneen nañu teel a wax loolu daal mooy wax ci d'accord tey ki nga xamante ne moom moo di Adji Sarr bi ngeen déggantee dafa la wax rek ne la sama mbag nga jàppare ñu dat fa la yam amul leen lu ci teg non waxtaan nañ parce que kontaan na bég ñu waxtaan sama mag nga ne instant bi moom soxla na ñëpp ko képp koy jàppale soxla na la vraiment wax yu rafet xam naa ne noonu mu ma woowee tamit noonu lay woowee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que heure bi soxlawul ku ne jaar fii ku ne jaar fii xëy na nag man am na nu ma yàlla binde ba loolu ma naan ku ma laalu du ma la laal waaye ñëpp soxla nañ leen képp ko doon jàppale na nga ñëw nga jàppale xale bi mu am ndam wala justice Sénégal am ndam parce que du ndamu aji justice moo war a wane boppam tey jigéenu Sénégal tey liñ pertoon ci point dañ ko war a dabu ji le 16 muy justice dal ci kaw ki tooñ ba bonde te man sama xel jàpp naa ne Ousmane Sonko moo tooñ loolu laa jàpp ba leneen di xew d'accord moom mu ngi ci ñaari procès yoo xamante ne war na dem benn bi mooy appel Mame Mbaye Niang ak procureur le 6 su ma juumul le 6 mai le 8 mai buñ ci jógee le 16 mu nar a demaat est-ce que coow mënul am ci diggante boobu noonu
waaw moo tax li ma wax sànq dama ne na justice na état du Sénégal jël ay matukaayam. ba ñu téye affaire bi lu léger. tous les matukaay na ko jël citoyen sénégalais yi tamit ñu jël seeni matukaay ku ci gisul loo xam nga dénoncé. maanaam képp ku ci gis ñaari nit tëju ci néeg di yori butéel ak lu ne nga teel a avertir. parce que ay du yem ci bopp borom. gendarmerie police tamit ñi ngi def liggéey bu am solo liggéey bu rafet te di wax jeunes yi nañu def ndànk. nañ def ndànk kii wax ak ñoom. ku xam liggéeyu police la ak gendarmerie mooy wax ak ñoom mooy man. parce que dama jaxasoo ak ñoom. jaxasoo gi ma jaxasoo mooy dama ci am ay nit am ci xarit am ci àndandoo am ci ñoo xam ne suñu relation sax dépassé na alkaati ak citoyen lambda. ma xam yu baree bare ci ñoom xam seeni méthode xam nañuy def ba jàpp la. kon may wax ndaw ñi ñu delloowaat seen xel te bàyyi yi ñuy def. parce que lépp lu waay nas fii ciy pexe. ba jàpp ne di nga ci génn. fekk na ñoom xam nañ ko ba xam pexe yu raw ya nga xam. ba mën la jàpp. te képp koo xam ne nag yaa ngi nas yi pexe pour nasaxal réew mi. jàppal nañ dinañ la fekk ci sa kaw lal. yee la jàpp la. waxuma fekk ci mbedd fekk la fa nga tëdd yee la jàpp la ne la lii nga doon def ak lii te doo mën a wax bu ko defee say mbokk ne fi di jooy. nañ delloowaat seen xel te xam ne ñaari citoyen ñoo jote góor ak jigéen a tuumaal góor ñu war a dem layoo ji. palais de justice mënuñu faa jaay doole Ousmane Sonko. yor na 30 avocats. mënuñu koo jaay doole. Adji mii fii mu jógi ñaari at kenn du ko jaay doole ndax nit ñaa ngi fi di ko xool. may wax nag jigéen ñi nga xam ne ñooy jàppale seen moroomu jigéen ñu bañ cee dugal génn farfarloo wala ak ragal. parce que taxawaay bi ma gis ñu taxaw ko ci affaire Sitor Ndour bi. mooy AJS. taxawaay boobu la ñu waroon taxaw ci Adji. te ñi ngi koy xaar nag ci ñoom ñu takk seen fit yi te bàyyi politique bi ñu rax ci seen biir. jeunesse yi nag laay waxal ndax parce que xale yi nga xam ne ñoo am ay 16 ans 17 ans ba 22 ans ba 25 ans ñoo nar a loru ci mbir yi. ay paa ñoo leen jiital ay mag yoo xam ne ña nga toog yor seen njaboot classe su Ousmane Sonko gi mi ngi ak njabootam ay Habib Sy ay Barthélémy Dias ñoo ñuy tuddee Yewwi Askan Wi ku ne yaa ngi ak say doom denc leen sa kër. di xabtal doomi jàmbo yi ñuy génn di rayante ci loo xam ne yëguñu fekkewuñu nañ toog seen kër jàpp seen njàmbur te li may waxaat rek force de l'ordre yi kafuñu reetaanuñu. d'accord ñu jeexal ak mbirum 10 millions. yi nga xamante ne Sidi Ahmed Mbaye waxoon nga daf ko jël daw mais ñu ngi koy recherché ci information yi mujj am nee nañ jàpp nañu ko ba avoué na est-ce que loolu dëgg la. waaw loolu dëgg la Sidi maa ngi koy nuyu au passage sax parce que xam nga affaire góor la rek. defante la woon. yàlla dogal na dem nañ ci yoon tranché na. ba comme nangu na delloo li mu yóbboon. loolu moom amatul benn problème. jotul lekk xaalis bi amul lu jot a lekk. non parce que wóoruma ndax. moom moo ko jëloon dem te comme gannaaw indeegul lépp xaw ma lekk na xaw ma lekkul léegi daal moom maa ngi toog di ko xaar te yoon ngay déglu yoon ba ma jébbalee samay mbir ci yoon laa toog di leen déglu te niñ koy jaarale nag lu aw yoon la wax dëgg yàlla nit ki bu jëlee yëfu jàmbur dem pare pour delloo yaakaar naa ne warul am benn jafe-jafe. donc dañ ko may liberté nii pour mu dem waaw pour mu dem rek la parce que boo ko téyee du am benn sens te procureur moom intérêt ki porté plainte lay xool bu dee gis na ni kii ñu fay ko mooy intérêt bu kenn nangoo fay jàpp naa ne takkal nañ ko bracelet yi ñu takkal gars yi non nekkul sous contrôle judiciaire parce que jotul àgg ci juge bi accord la boo xam ne d'accord na kook man mi ma tooñoon d'accord na ci ak man d'accord naa signé naa ne may naa ko moom it signé ne ma ñaan na loolu koy yaakaar naa jërul takkal bracelet jërëjëf Abdou Nguer ñu ngi lay gërëm ko rendez-vous le 16 mai incha allah waaye balaa boobu daañu defaat beneen waxtaan bu gën a yaatu waaw amul benn problème incha allah jërëjëf jaajëf